maa ngi wax loo xam ne bëgguma ko woon a wax waaye jàng naa ba yàgg yenu reer bi reer kër gu mag gi naan kaay naan ubbi leen ma Sëñ Blaat moo ne bërit ubbi bunt bi ne ko déglu ko malaaka yaa ngi koy déglu wallahi yàlla rek kay sama seere ba mu ne déglu ko waa ji def na dal keroog kenn réeru reer ba tuuru ndax waxuma la malaaka yi ko déglu waaye Sëñ Blaat ne mun a jàkk Sëñ Blaat gëdd ko ne ko déglu ko ba mu ko ne déglu ko moo tiital waa ji jàng lay doon Sëñ Tuubaa ko bind ba mu koy bind da ci wéet ak tumuranke ako tiis ako naqar ci la ko doon bind moom dong Sëñ Blaat dane fa mu doon ñaane boromam kenn ko fa nekk na amin amu fa dañ naa Sëñ Tuubaa diw ba Sëñ Tuubaa di dem Congo ku mu àndaloon ba mu nekkee Gabon ku mu àndaloon ba mu nekk li mbër wali ku mu àndaloon ba ma ne sëñ Bamba ji bambaay Bamba ba may bambaam kenn bambalu ko bambaam kul bambame bambaam. kon léegi xam naa dañuy tëj émission parce que yaa ngi war a dem Diourbel ak yooyu ñu bañ laa téye du yàgg mais bu yeboo nga wut nag ay garde rapproché maanaam ñu lay kii parce que ki la mbëkk moom jamono yi su la mbëkkaatee du baax de. waaw kon ngeen jégal moom ma jàng. waaw il faut nga jàng pour ñi nga xam ne ñoo la bëgg a déglu ci bitim réew ñu mën laa kii.